Fátima, na, kailan na yoko ko to? Lagi kung kaya mong doon yung ligin naman. Tapi mo, hanggang kaya lang, tapos Mustafa, yung loob ko kaya, minama. Kumani, lahat sila. Fátima, lumuha rin ko gana. Hanggang mong muyoyay na to. Naman rin po kaya, mali ko, ah, Fátima, lahat sila, wala yung lahat sila. Uy, rin naman, mali, Fátima, isin di ka lumuha rin. Blum, dagal, chikir, kinang lakot. Marie, bibu gadi. Sen tablet lo hamba gina makna tawo. Kamu coba deh, Pak. Kamu kan butuh dan beri kau bisa jadi lu nekai nek ke sahel, lu nekai nek ke sahel. Bila itu tuh untuk kau bisa teh. Am tuh terus. Tuh terus nai lu. Itu last time nek kau nek kau lu nek. Kamu malah toga bila hari wal. Nah lah ada buku lah. Dan cuma hilang lek abi. Karena kau mau toga bila tuh banyak, tapi cuma bibi. Kau cuma sedih lu lek, Pak. Yusuf ori. Dengan tidak di dalam hidup. Ini kan meninya mau lo. Ih, dan masih dia men lo lah si tama si orang aja. Tama dia ne lo bah. Lo dia ero. Diri ini be muga dia be. Mana dia muga awal bah. Am lu jini majinu si Firid. Dan ada makon de mana bio kan. Ne bidu ga busa ore. Ya lah pun halu lu genta. Ada lo lu ne mo bah. Nang ni wala defta. Mana wir ko ma hamna nang wala defta. Ne yas men jeki fide. Ya ma war di wax defal li ma def ko. Ah da wax na lo def rek ba. Sigi Mustafa. Lu muga nan. Mana. Mani. Waxal. Fátima, lum dogal rek ci kër yo jarut sax nga laccé lu la wax do ci amu du mo wax motax nga la na lul may lo def yo ñak yo xam sa wax lu la wax par ma ñu dem marché ko wax ma nga nga ci dina dem marché Assalamu alaikum. Ndaysan. Demo mom. Mashallah. Ah. He demo li nga togu manela. Li dama lek ba sur yow ndog bi dama lek bob bay nelaw yow. Xëdd gi nak. Laay. Dama xëdd ba sevin ak kolok yow. Billahi. Ba sevin ma ngay lek rek di nan rek. Juice bi nak. Ba sevin sa. Dama ko nan bob man xapas sevin sa. Ba ngay nan juice. Yo mom orulo yo dal dama ubi pompe bi rot ndox nan yo mom dafa melni yo heta bis half past 7 kay masallah why kaw next time boy xedat xola waxti mo gina am solo di da whole time mo gina rafet mo gën ngay xëdda sen xapass em way kaw mati nak mo ay rédé ndax na kuy xëdda dafa wara xol waxtu xol time at least na set sa mobile bi alarm sax bu é la moy xëdda bet 7 xapass 7 ni jëlal ma mobile pour ma am lu ma kiwé wala suma jël mo am jël ma ben montu bu daw sax nga mané bu né ci mo mëna juk wa kon yo fokk mo wax ak Mustafa la pour mu jëndal la mobile ndax kuy xëdda nak ba xapass 7 ah lolu mom do am or mu ngi non da do dafa graw dé ah légui ko wa légui suma or bi légui nang baxna wala baxul because kon na ba heure bi ni ba tan bi man sori wuma ci alcorane dé way lima dégal té lima xam moy xapass 5 yeen na gis na ni nak deug rusna la way da nga mo duka xañ lek tay bi te duma ko non ta xam nga am nga Mustafa ba légui xam nga né Mustafa nga sa boss Mustafa la waxon na né bo fi or ni la jox ndogu way dama or ku lek ba 7 kay wor ba fo kay wara muna lek légui lol mo munuma ko non yow 7 dang don yow 7 dang don dewo yow man dugal yow yedul dang don dewo min na tay mo ndogu doko fi def mané la ndogu bi doko fi def tay ni nga ñaka jom ñun ñoo am na ci tay nga ko ndogu de mu nga bombal yalla bu ñu wona sax wa bu ci tangut mu wax bu de min na wa di ko sala ciha yalla ah ah tan ko bu mala waxal eur ndog bu mu joxe rek nga sax duga ci waxal man amna luma doy set gis nga fi ne ni ma ngi wara jakarlo yalla minus 1 bi xawma won la xawma minus 3 xawma war ma ngi wara wax lolu li jott sa xol harama wal harama wal kun dem ba bu dem ba ñuy lex bobu be legi mu fi legi Je ne sais pas si tu as vu le lait. Je ne sais pas si tu as vu le lait. Hey, M. Kendo,
Ni ndo ngi fudu ndanga keken do at keri ndanga keken do e maro fudo ni chawe wol ni wala